mooy tawasul yow nit ku judd ñu teg ko fa mu ne du jàng du lenn luñ ko wax ndax kooku mën na def jëf yu baax kon kay danga am kilifa ba noppi ba mu defar la loolu lañu waroon wax d'accord nañu ak ñoom waaye dañ ko dagg ba mu woon tàmbali lañ ko waroon tàmbalee mooy gannaaw bu ñu la jàngalee daal ba nga xam jëf nag jëf ju baax nag yow moo lay jëriñ waaye la nga xam ngay jëfandikoo waaye ko xamul lu muy def su fekkee nag jàng te la nga jàng teg ko fa nag jëfee leneen su boobaa nag moom yaa tooñ ki bëgg a xam yàlla ñëw ci Cheikh Moussa Touré da ko damaa bëgg a xam yàlla da nga koy tëral ab téere bu teg ko ci yoon pour mu xam yàlla wala noo koy xamalee yàlla bu doon téere bii ñu la dàq jàng Sëñ Tuubaa ñuy toppoon ci moom xam ne ñoo xam ne jàng nañ loolu di taali boo xam ne jàng na alxuraan wattu ko tafsir téere bi yor mbooloo kooku bu dee ba mu yàgg mu teg loolee sukkaat ci ron nit tàllal ko loxoom di ko sukkal di ko raamal di ko dawal gu dégg ba teg di ko lëggeel yoon boobu ndax lam jàngoon la su lam jàngoon waaye nag mu ngi ci biir lam jàng da ko déggul gis nga alxuraan baxul dara waaye dañ koy jàng ba noppi lim jàngoon nga koy leeralal da koy daf ko déggul xam nga alxuraan dañ koy def tàddabur alxuraan dafa géej la moo tax Sëñ Tuubaa day jàngale ne wa man arada xurba min mawlaahu wal yaqra'il qur'aan la yansaahu Sëñ Tuubaa ne boo bëggee jege yàlla jàngal alxuraan te bañ ko bàyyi wa man yurid rida rahmaani wal yusbitan tadabbural qur'aan soo bëggee ne ngërëmal yàlla nag settantal alxuraan kon jàng ak settantal bokkul ngërëm it ak jege bokkul wute na lool settantal nit mënu koo defal boppam bi xaddir na sax ngay dem di wuti ab sëriñ boo xam ne ngay dikk sukk ci peggam na ko damaa bëgg nga war ma ne ñu defee settantal bu la neexee xam nga loolu kenn force ci kenn ndax bu waa ji daf am na ñoo xam ne dooloo nañ lañ am te kenn seedu leen ca waaye ki dem ba yëg moom ne moom li mu nekk doyu ko kooku mooy jakku ci ndool la kon ñu am wasila ñoom dañ yëg seen bopp ne wut te war na leen ki yëgut ci boppam nag moom la mu am doy na ko mën na yem ci boppam du forcé Cheikh Moussa ñu ngi may wax na ma waxtu dab nañu yan kàddu ngay tàggatoo ak yan kàddu ngay dénkaane waaw di sant bu baax di woo ñépp ci bis boobu leen dëkkab Sëñ Tuubaa la ko Sëñ Tuubaa ko séexal boole ko Sëñ Amadou Fa Jama Ñang mu samp sañ ci dëkk boobu leen mbooleem njaboot Sëñ Tuubaa yi ñu bari ñëw na ci dëkk ba Sëñ Saliou Mbàkke ñëw na fa Sëñ Ibrahima Mbàkke ñëw na fa Sëñ Bassirou Mbàkke amoon na fa néeg daanu fa jóg kon dëkkab Sëñ Tuubaa la ka fa nekk waaye Sëñ Tuubaa la tey Seex Matum lay mii nekk tey di Seex Sidi Muxtaar tey mooy borom mbooloo moom ne fa tey njobootam lañ moom lañ yaakaar tey ak ëllëg moom lañ xoolee Sëñ Tuubaa moom lañ jàppee Sëñ Tuubaa it na kon bis boobu ñu ngi ci woon ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi dégg sax mu tey te xamuñu te bëgg lu leer invité nañu ci bis boobu leen te ñee nañ xool ak seen bët buñ gisee ñu xamul nañ laajte ñu leer lan leen leer lañ bëgg rek sax Moussa li mu woote woon daf noo wax ne nag ko ñëpp gëstu soo gisee loola jàppal boo gisul loola sànnil force wuñ kenn nit ak moom boppam taalibe ak sëriñ seen ànd su dëgëree taalibe la du sëriñ ba yaa jóg gis sëriñ bu mu doy la nga ne jox naa sama bopp su la neex nga ne doyatoo ma lu mu ca man kon nit fu mu yendu maamu fanaan fa moo fanaan loo boppam moom la neex su ba gisoon lu ko naqari jógee fa kon Seex Musaa mi ñu àntal daf ñu woon lu xam ne xam nañ lim di woon lan la te wóolu nañ ko it nag ndax dañ ko ñam ba xam lu muy saf ndax maarifa sawqu la naan la goo xam ne da nga koy naan li nga naan nag lam saf moom kenn du la ko wax. mi tem yaa koy xam. yaa koy xamal sa bopp. ko naanul nag wax dëgg yàlla mën ca bañ xam dara ndax naanu ko nag moo tax ñuy weddi sañ nañoo weddi ndax lañ ñam dañ ko ñamul waaye li ñam moom ku ko ñam rek da nga mel ni ñun incha allah. jërëjëf Cheikh Moussa Touré kon Cheikh Moussa yegg si nañ ci fi ñu yëkkatee jotaay bi xam naa maa ngi fàttali Ndeye Cissé. Gol Tapé nee na ma Moussa Cheikh Moussa Ndiamé Daara maamam la. xaw ma ne danay dem siyaaram déet waaye kon maa ngi koy fàttali siyaar boobu ab Cissé la. kon mbokk yi nga xam ne ñu ngi jëloon seen temps jàkkaarloog seen télévision RDV ci seen émission bi ñuy tuddee Mizaanul Islam fil Hayaa lii la yàlla dogaloon ñu am ko ci waxtu. alhamdulilah lu ci rafet yàlla la neex mu rafetalee ko nii lu ci manqué ci matadik ñun ñi ko doon def la ñoo ngi leen koy jéggul ñoo ngi dellu gërëm suñu invité bi Cheikh Moussa Touré di ko ñaanal yàlla defal ko tawfiq yàlla yeggaleel ko ay yëngatoom defal ko ndam ci taalibe yi nga xam ne ñoo ko tànn ci biir sëriñ si dékk ko seeni loxo pour mu yeggaleen ci yàlla defal ko ci ndam
waxtaan wi leer na yal na yàlla taas ñu ci barkeem. amiin. kon ñu ngi koy gërëm di ko ñaan yàlla tawfiix di gërëm suñu réalisateur di gërëm suñu preneur de son di gërëm waa régie bi di gërëm suñu caméraman yi liggéey bi képp ku ci tàbbi ku ci dugal sa loxo bi jaamu yàlla yi mën ko seetaan ñu ngi ñaan yàlla bokk ak yow yiw yi ñu ngi leen di jox rendez-vous dox daje ajjuma bii di ñëw insha allahu mawlana di leen ñaanal yàlla siyaara bu tegu ci yoon ngeen dem ci jàmm dellu ci jàmm su ngeen demee ngeen ñaanal réew mi yépp jàmm parce que ñaan mooy ngànnaayal julit kon ngeen ñaanal ñu jàmm ñun ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu Allah ya Allah Allah ya Allah Allah ya Allah a'buduhu laysa lahu